tàmbali na kay. salaamaaleykum wa rahmatulah gars yi noo ko yeesandoo noo ngi leen di siyaar bu baax di leen jaajëfal bu baax dëgg yéeme na lool wax dëgg yàlla ci daara bi maanaam teg nii xëy na dawul nii waaye jamono yi wax dëgg yàlla dafa doy waar lool lool lool. ndox mi daanaka moom sonal na ko lool. depuis 2019. waaw daanaka nii la demee. waaw defoon na ko benn jamono daanaka ba mbaar yi nga gis yëpp. daanaka dafa daanoo moom. ñu dañ ko defaraat. yëkkatiwaat ko ni waaye ndox mi dafa continué di daanaka di demee nii boobu ba léegi. waaw ñoo ko gisoon moom daal yëf yaa ngi gis nga yëkkati. jiitul. daanaka néeg bi dafa bëri ndox moom it moo tax ñu tëj ko bii nag moom gis nga néeg bi doo ngay daan nekk ak nii gis nga bagage yëpp a jaxasoo wax dëgg yàlla loolu yëpp ndox la loolu yëpp ndox la gis nga kii yeeg moom daanaka loo tudd rek lépp a tooy. daal yëpp a tooy wax dëgg yàlla gis nga lool gis nga Refaat yeggaleel. waaw daanaka di sant ñëpp di gërëm di sant yàlla suñu borom tabaaraka wa taala tey xam ne lépp ak dogal moom waaw sëñ su ko bañ xëy na kay na cay kii mooy bërëb bu ñoom bu ñu war a liggéeyee alxuraan moom daa mënta ñàkk ndax boo jëlee sa dund gépp bëgg koo jagleele alxuraan la cay gën a taw feex tey day ñaan mooy bërëb bu taw feex buñ ci ay boo xam te ne liggéey bi dana gën a mën a ñoom waaye daanaka lii day yàq liggéey bi ci lu bëree waaye nag dogal yàlla suñu borom tabaaraka wa taala te it nangu nan ko bu baax a baax ànd ceeg njëkk waaw moom la ko suñu borom tabaaraka wa taala santaane ci yu mel nii ndox moom ñëpp xam na ne xéewal la waaye xëy na léeg-léeg da di àgg foo xam ne ni maanaam du gën waaw day asalaamaaleykum